ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله كان ولا مكان وهو لم يتغير كما كان علم ما كان وما يكون وما سيكون والصلاة والسلام على خير من علم الأخلاق البلسم الصافي سيدي ومولاي محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن مولاي الشيخ القديم خال له الله ما اجتبى واختار له mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu yi ndax li ci def bari na lool te borom xam-xam baa nga sànqat baa ngi suñu Maxtaar Seck du jar ñuy guddal suñu Maxtaar Kebe du jar ñuy guddal loolu kon tom bi mbokk yi tànnoon ngir mu war koo waxtaane mooy laaj ci al azma al axlaaqiya wala al inhiyaaru al axlaaqi mooy crise des valeurs di koy yàq yi kon loolu lañu war a yaatalal leeral ñu ko indi ci ay mazahir yu am solo ñu ci feeñee ak it al wasail tawasul al ijtimaa yi même ci amee dawr boo xam dawr bu am solo la yooyu yëpp dina ko leeral kon axlaaq am gum am solo moo tax mbokk yi tànn thème boobu mooy jikko ndax moo taxoon l'islam ñëw l'islam li tax ma nekk an-namuzajul badil bi nga xam ne moo gën mooy axlaaq la soññee moom la indi te amoon na bindkat bu wax ni wa innama umamul axlaaqu ma baqiyat wa in humu zahabat axlaaquhum zahabu mooy xeet bu mën di doon rek da leen représenté lay wane ñañu doon mooy ay jikko kon du jar ñuy guddal lool dañuy jox rek suñu Maxtaar di ñaan suñu borom mu dëgëral ko ba mën a leeral li bëgg a leeral lépp kon tafaddal marhaba bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi dini rabbil alamin bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci góor ak jigéen mag ak ndaw kenn ku nekk ci saw tur ak saw sant te di la siyaare tàmbalee waxtaan wi ci kilifa ak jataay bi di sëriñ Amdi Mbàkke ak ñim àndal lépp ci taxawu bis bi dama yorul aw kayit nag pour ma mën a rappel turi kilifa yi moom laa doon la wax sëñ bu sa léegi kon ñu dugg ci mawdu bi mubasharatan te ngeen jéggal ma ko bu nee ba ca fin ba danañ jaaraat ci tur yi buñ leen nuyoo siyaare leen rek li ñu fi andiwaat te dajale woon nu fi daaw ak i daaw jéeg mooy bëgg rek lu baax bëggit lépp jag li jag nag ba noppi waxuñu ko waaye li wàll si ci li jag ba koo jagadil loolu mooy mawdu bi te mooy baatu al axlaaq ñu tudde ko ay jikko yooyu nag séddali ko ci bu rafet ak bu ñu ŋàññi walla bu baax ak bu baaxul loolu mooy mawdu bi ci ni ko sëriñ Busa traité léegi muy wax joo xam ne nag lu itteel ñépp la waaye dafa rawati yoon wi nga xam ne mooy yoonu murit ndax baatub almurit mi ngi tegtale koo xam ne am na lu mu bëgg moo ko tax mu def ko ismu fa'il nekk muridun ku namm dara li mu namm nag moo koy yëkkati su fekkee jaar na ca nam ca war a jaare moo koy daaneel itam su fekkee tegg na yoon wa te mooy muridu buñ ca idaafee allahu idaafa gi day nekk idaafatu tashrif mooy muridullahi mooy koo xam ne lim bëgg yàlla rekk la am na nag murid boo xam ne dafa bëgg bakkanam idaafa ba du nekkati foofu tashrif muridu nafsihi rekk lay doon wala muridul maali wala muridu leneen baat boobu mu am nag moo koy jox valeur wu rëy ba tax na ay jikkoom dafa war a valeur yi
su fekkee jaar na ci sëriñ bi nim santaane ku ne xam na ne jikko ay valeur la yoo xam ne ci la lépp di tabaxoo baax su fekkee jikko ja baax na daa mel ni ab nawet bu yàlla dogal nga am suuf su baax am jiwu bu baax am bayukaay yu baax te mu teel a taw te ngay jàmbaar juróom yooyu saa yu dajee ñaare bu nawet ba jàllee say résultat yu baax rekk lay mën a doon kon jikko moomu nag mooy li nga xam ne ci la nit di sukkandiku ba fexe ba jéggi ji nga xam ne baaxul dem ca ja baax waaye nag am na benn problème ndax fa alhamaha bi ko son borom waxee li nit di njëkk a man mooy drapé mooy fujuraha su ko defee daal di góorgóorlu nag door a am taqwaha kon nee na la bi suñ borom bindee nit ba teg fale la muy añee balaa muy añee am na lu muy jéggi nee na foofu muy jéggee passage boobu nag moom fujuur la bu góorgóorloo ba jéggi ko dem ca arrivé ba nag da nga fekk muy koo xam ne ku am lu baax lay doon waaye na nga xam ne fa alhamaha bi mu amee fujuraha mooy bakkan li muy njëkk a man mooy ak doyadi ak ko kaccoor wa taqwaha door a góorgóorlu ci yaru ak tege ci yoon ba am taqwallahi te mooy ak ragal yàlla danañ ci ñëw mabaadi yooyu nag buñ bëggee àdduna bépp baax sax laay wax dañuy fexe ba nit ku nekk da ngay fexe ba baax kenn ku nekk baaxuk àdduna ñi ngi ko teg ci sa tenq soo baaxee yow bokk nga ci ñi baaxal àdduna su ki dend ak yow su baaxee ka dend ak moom baax su yàggee ñu ne Sénégal ñëpp baax nañ su ca réew suñ ko wàllee yeneen pays yi nga xam ne ñooy pays voisins yi may ñu dëkkal da ngay dégg ñu ne Afrique gépp baax na te su boobaa xëy na Europe dana mujj baaxi ak Asie ak feneen ak feneen moo tax ñu ne kon lépp lu mën a doon kenn ku nekk ci sa bopp nga koy tàmbalee fabda bi nafsika jooju waa ji waxoon rek nee na looy def lu nekk na nga ko tàmbalee ci sa bopp su ko defee nag baaxu mbir ginnaaw yow nag dañ koy am yow nit ki wàll te mooy na nga tàmbalee ci sa bopp lu yomb ba jàngale la Tuubaa bu kenn ku nekk xëyoon bale sa buntu kër ba mu set kenn dootu bale mbedd mi saa yu ngeen déggee bale mbedd ma dafa am ay buntu kër yu balewul seen wàll waaye heure bu ñëpp bale woon seen buntu kër suba dootuñu amati benn commission bu ñuy créer pour muy balewaat mbedd noonu la baax mel bu kenn ku nekk fexee ba baax dootuñu amati kenn ku ñuy joxañ baaraamu tuuma naan ko yaroon baax moomu nag moo tax ñu ne salaahu amrika lil axlaaqi marji'uhu fa qawwi min nafsa nee na boo bëggee baax balaa sa mbir a baax nee na sa jikko day baax te jikko nag balaa baax nee na nga jubbanti sa bakkan kon ndekete li bon moo tax mu ne wa nafsin wa ma sawwaha wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha kon ndekete lépp nafsu la bakkan moom lañ chargé mu war a baax moo tax waykat bi ne la sa mbir pour mu baax mi ngi delluwaat ci sa bakkan baax te bakkan nag ni muy baaxe mooy bit taxalluqi wala mu ne bil axlaaqi boo bëggee defar sa bakkan ci ay jikko nga koy defare bakkan kenn du ko defar ci suural ko kenn du ko defar ci taaral ko kenn du ko defal ci noppal ko ci noo koy defaree mu ne bil axlaaqi ci ay jikko nga koy defaree tastaqimi kon mu jub kon nekkite nit ki élément bi gën a dangereux ci moom mooy bakkanam bi bakkan boobu nag moom mooy boîte arrivation yi lépp courant bépp mi ngi so ci bakkan moo tax kon moom mooy am bu baax bi am bu bon bi am bi jub am bi ñu war a jubbanti ak bi sonle comme nag noonu la demee loolu it moo waraloon sëriñ bi ay mag àndandoo woon fa njaarim ne ko dañoo bëgg nga bindal nu benn nusxa benn jukki boobu da nga ñu ciy tënkal ni ñu war a mel ba suñ jikko yi rafet moo tax sëñ Tuubaa ne qad talabu nazman xawaata adduba li yataaddabu wa daaka wajaba ñëw nañ fii fi man sàkku fi ma wayal leen way yoo xam ne day tax ñu am adab day ñett dafa am boo xam ne nit ki da koo judduwaale mu nekk fitra ci moom wala mu nekk tabi'a nga xam ne dañ naan nit ki de yàllaa ko yar boobu loolu adab la
am na benn adab boo xam ne nag nit ki bala koo am day dem sàkku ji ko ku mën a yar ko beneen adab bi ki des nag daa yaradi ko ba jamono yaral ko boppam ñetti adab yooyu rek moo am bi ci gën nag mooy nit ki ginnaaw suñu boroom bi mu koy sàkku ci biirum ndeyam xamut leneen nit buy juddu xamut leneen bu juddoo xamagul baax xamagul bon te sax li muy xam ak néew baax la ndax kenn mësta gis liir buy dagg ay saaga wala muy def lenn ay manière yoo xam ne day tegtal dafa bon fitra bi ko suñu borom bindee mooy bu simple la bu dikkee day toog ne nemm bu xiiful du jooy bu gëmmentoo nelaw te loolu lépp dara ayu ci bu demee ba yàgg nag ci màgg gi nga gis mu tàmbali di mën a wax da ngay gis ni buñ ko jàngalee ay saaga rek lay man waaye suñ ko jàngaloon ay baat yeneen itam da ngay fekk moom it da cay daal di laggi kon ci ngay xamee ne làmmiñ ndekete melut nu dut ni bii am mel maa ni environnement mel ni lay mel moo tax Sëñ Tuubaa daan awwit lisaanaka qawlal xayri toxda bihi inna lisaana lima awwatta ya'tal kon làmmiñ wi ginnaaw li nga ko baaxoon rek lay baaxoo kon ci nga xamee ne boo ko baaxoo aw yiwit dana ko tàmm jikko moomu nag buñ demee ci mahmudam ak madmuumam maanaam liñ ci sant ak liñ ci ŋàññi jikko ju ñu ŋàññi mooy kiñaan soxor naw sa bopp xeeb keneen kawe ñëpp loolu jikko ju ñu ŋàññi la am na ci jikko yu ŋàññi yi nag yoo xam ne liñ ko ŋàññi mooy sun borom dafa moom jikko jooju am jikko ju ñu ŋàññi joo xam ne liñ ko ŋàññi mooy seytaane dafa moom jikko jooju li ci seytaane moom mooy alxasad kiñaan ku ne xam ne ne seytaane ko moom al lu'mu soxor seytaane ko moom alxiqad mbañeel seytaane ko moom yooyu yëpp jikkoy seytaane la waaye alkibru nag suñ borom a ko moom muy ak rëy al izza tedd nga joo xam ne moo kawe tedd nga yëpp loolu suñ borom a ko moom te moo tax jikko yu bon da cee am yoo xam ne li tax mu bon ci noonu mooy dañ faa joti wut jikkoy sunu borom la am jikko joo xam ne nag la tax ñu war koo wees mooy dañ jikkoy seytaane ñu war koo jéggi su ko defee buñ jéggi jikkoy seytaane ji wattandiku jikkoy sunu borom ji nag daal di dugg nag ci benn lu simple loo xam ne mooy doon jikko ji nga xam ne mooy ji baax jikko jooju nag bu nit ki juddoo nee nañ la ñim fekk si ñoom ñoo jël seeni responsabilité bu baaxee ñoo ko baaxal bu jubee ñoo ko jubal waaye su bonee itam mucc ñu ca su dëngee ñooma loolu moo waral kon sëriñ si jóg di ay médecin taalibe yi nekk ay malade fajukaay yi nekk daara yi nekk ay hôpitaux soo dikkee ci noonu rek léegi nga daal di gis kon ne maanaam benn société la boo xam ne benn mënu cee ñàkk sëriñ bi liñ ko sant ci malade bi maanaam ci donga bi moom lañ sant docteur bi ci malade bi mooy hospitaliser ko ci daara ji mooy tëye ko fa te daal di koy jàngal téere bi yàlla bi bu ci jiituwul nag leneen lu ci jiitu lu nekk dindi ko du wees yarkër yëpp nañ xam ne bu alxuraan jiituwul leneen lu jiitu lu nekk pour nga dajji ko mi ngi mel ni ngay faxas ak kawar ci biirug mooñ boo bëggee dindi ab kawar ci biirug mooñ doone kenn jàppale ma booy jàpp muy dañ bopp dënn bu alxuraan jiituwul bopp bu alxuraan jiituwul lu ci nekk ci baax noonu lay yomba buddee nañ ko xam bu baax loolu waraloon na Cheikh Saliou Mbacké daana wax ci daaraam yi ne sun moroomi gor yii nga xam ne gënuñu leen ndey gënuñu leen baay te jënduñu leen juruñu leen lii tax ñu mën a jariñoo seen ñaq wi mooy ñu xamal leen téere bi yàlla bi ak diine sunu borom ci foofu la ab sëriñ mën a sukkandiku door a mën a lekk ñaq gor kon ci ngay daal di déggee ne yar mooy lii nga xam ne mooy médicament bi gën a nekk pour mën a defar nit yar moomu nag baatu bi yar bi bu ñu ko tuddee lépp loo xam ne day tudd yar dafay am comme ni ñu ne ab hôpital la médicament yi ñu fi war a joxe benn jiituwu ci médicament ab alxuraan nañ ko bàyyi xel bu baax benn jiituwu ci médicament xam sa diine ba li suñu borom santaane ci njàpp nga xam ko bu dee laaba nga xam lépp bu dee jullee nga xam lépp ak ya ca war ba ca tegewaat mooy li Sëriñ Tuubaa bind muy diggante nit ki ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne boo ko dee jàng yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi koy tagg yaa ngi bàkk sunu borom loolu mooy ñetteelu médicament ñeenteelu médicament bi mooy nangoo ñàq nit ku ko def ne ganaarub élevage su màggee day mel ni ganaarub élevage loolu waraloon na mag ñi seen jikko yu baax yi yu ci ëpp ñu ngi ko fàggoo woon ci tool yi ak coonay tool ya lu baree bari ci lañ fàggoo woon ak njub waaye mag mu ci topp tool yaag coonay tool ya nag te bëri woon xam-xam it leen ni njub nga am pour nga am njub gu complété day jafe moo tax ma ne la dënn bu alxuraan jiituwul su ci ak njub nekkee danañ ko gaaw mënees na koo dindee ni nga xamee ne bu ab kawar nekkee ci biirum mooñ boo yëkkatee rek mu topp
jikko yu yàq yooyu nag kon lii mooy tamhid bi ci la ñu daal dugg mubasharatan buñ ne yàqu am na benn waay daf ne ay nal xalal benn waay daf mosoon a laaj ay nal xalal muy ana fu mu yàqoo waa ji ne ko ginnaaw yàqu am na léegi defar am parce que buñ gëmee ne oto bi am na paan rek ci la ñu door a mën a yóbboo oto bi mécanicien waaye fii ñi ngi daw kenn oto bi paanul nee na oto bi day mujj tas moo tax buñ nee na léegi jikko yàq na crise de valeur azma axlaqiya borom xam-xam yu bari bind nañ du jeex fu adduna bi jëm ana fu adduna bi jëm ndax adduna ñett rek ñoo ko seet gone gu ndaw gu dara nekkagul cëb xolam ak magum jëmmu moo xam ne duy na ba fees ak koo xam ne wane na gannaaw di dem bokkatul ñett ñi ñoo bokk adduna gone gu ndaw googu nag ci la ñëpp tiit ndax lépp arme yi nga xam ne moom lañ sox mi ngi ko tiim muy nelaw mi ngi ko tiim muy fo mi ngi ko tiim muy sàggan te arme bu ci tàkk ci kawam rek alak ko kooku mooy problème bi ci des mag mi nga xam ne doon na dem di dund te ñoroogut ku ne xam ne ne meññeent bu tàmbalee di xaay ku ko wat def nga xay kooku mooy ki nga xam ne mi ngi ci digg bi kooku li mosoon ci lu baax te complété gul bis ba ko lu ba nuyoo dana mel ne li ñuy wax kuli ci biir gerte dafa nekkoon ca baax lépp des na ko ñàkk ka ko ñetteel nag mooy doom ba rot ca suuf mooy ka nga xam ne moom mënatul ma nga ca kaw lal ba lu xew dañ ko koy nettali diw ñëwoon na fi mu ne kañ la fi ñëw ña ngay dem barab sangam ñu ne nuyu leen ma waa diw kooku ku ne xam ne ne bokkatul ñett ñi ñooy société gone googu nag sallallahu alayhi wa sallam daf cee waxoon ne te borom xam-xam yi niroole gone googu ndab lu set wecc loo xam ne da nga koo jënde ca marché ba ndab li set wecc nga jënde ko ca marché ba boo ci bëggee yàq dara booy selandi benn yoon bu la neexee nga yàq ci ndax amul taq-taq amul tâche amul dara kooku mooy gone waaye nag ndab loolu boo ko andee ci kër gi rikk waaye na nga ko teg ci loxo yoo xam ne da koy raxas waxtu wu nekk te bañ caa ñagal ab laax bu ca ñasalee ab laax ba yàgg caa ñas da nga mas a bëgg a gaaw a yekk te doo am lu dul gaj fal ngay njëkke tutti selandi door a layanqi door a mën a yàq ñeenti ndox dana romb ndab loolu moo tax ñu ne xayrul qulubi aw aaha lil xayri wa arjal qulubi lil xayri maa lam yasbiq ilayhi char mboolem yiw yi xol biñ ko gën a yaakaare mooy xol boo xam ne musta def ab safaan te ku nekk xam ne gone gu ndaw xamagul nu ñuy tuxe xamagul nu ñuy naane xamagul nu ñuy sàcce xamagul nu ñuy lenne kon kooku mooy ndab lu set wécc wala ñu ne carte mémoire bu bees teq ci téléphone suñ ko saytoo nag la ca war lépp ñu def ko kilifa ya nañ jóg tàmbalee ko ca ndey ak baay su génnee seen loxo na dem ci sëriñ ba bay jàngale alquran su ca génnee na dem ci sëriñ bay yare na dem ci sëriñ bay xamle xam-xam su ko defee xale bi daal di am ñeenti maraaxil ñeenti étape yoo xam ne su leen wanee gannaaw ëllëg ak si biir dana bokk ci xayrul qulub dana bokk ci xol yi gën ci xol yi loolu mooy ndab li nga jëndee ca marché ba léegi mu set wecc nga jëw rek daal di selandi sotti ca ñam wa da ngay daal di mën a lekk ki ci digg bi nag mag mi mooy ndab loolu nga xam ne yàgg na fi di ab këll ci ñi xam këll lawbe yi ñoo ko daan defar ab laaxu caaxaan fanaan ca yendu ca ba ngoon nga bëgg caa yàq te booba mbobb amul cati baaraam yi wew yi moo daan raxas looy njëkkee gaj fal teg ne bu yàgg lool te doo mën a yàq soo gaj falee nga tutti mooy nga jëkk premier tour bi nga daal di raxas door a selandi la yànq ko nag mooy ndox mi nga xam ne say baaraam du ci dugg nga door caa mën a yàq da nga ko daj ci mag door caa def lu baax kon gone gi mooy bool bu bees bi da ngay ñëw yàq waaye mag mi ci diggante bi nag mooy bool bu màggat bi nga xam ne wala xar bi da ngay raxas door a yàq ñooñu nag kon gone gi la ñuy waxal door ñëw ci mag mi gone googu ñuy waxal mu ñëw ci jamono joo xam ne bu kenn ne wasailul i'lam wala ñu tuddee ko média wala ñu tuddee ko réseaux sociaux wala ñu tuddee ko ab internet wala ñu tuddee ko ab YouTube bu ci nekk rek am na côté bi yiw am na côté bi safaan am na côté bi yiw am na côté bi safaan kon nag addunaa ngi nii sama loxo lu baax luñ mës a wax maa ngi ko téye lu bon lu nit mës a def mi ngi sama aw photoom ka nga xam ne ni jiitu na mi suñ année yii mi ngi nii
lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam masa wax ci kaw suuf maa ngi ko tëye alxuraan ba mu jeex ci riwaayaat yépp mi ngi nii mbooleem téere xam-xam yi ci àdduna bépp mi ngi nii ma tëye kon loolu xanaa jaanib xayri la xanaa loolu aw yiw la boo bëggoon a jàng léegi alfiyatu ibnu Malik boo taalee léegi mu indi la alfiya bi ni mel nga laaj ko mu indi la koy jàng alfiya bi nga dem ci sara alfiya mu indi la mbooleem suraax ku mës a sara alfiya nga dem ci maqamatul hariri nga dem ci adab balaaxa badiya maani yëpp mu jàngal la ko ci ni mu waree nga bëgg a gis léegi sëriñ Abdou Lahad Mbacké mu wan la ko muy dox nga bëgg a gis léegi sëñ Saliou ñu ngi tegal ay waxam kooku lépp aw yiw la kon aw yiw a ngi nii bi ci des boo ko nee cas ci sa wet gii nag neel lu bon lépp a ngi nii lu nit masa def ci àdduna ñu koy nëbbu mi ngi fii lu nit masa wax yàq deru nit ci àdduna maa ngi ko téye ci sama wet ci sama loxo bii kon kii bonut baaxul ku bonut te baaxul mi ngi nii léegi nag lépp loo xam ne borom xam-xam yi dañ ne lépp loo xam ne du yiwu neen waaye du ayu neen des koy wut solution lépp luy yiwu neen amul laaj yiwu neen moom boo demee jox ko imaam mu jël nga jox ko sëñ bi mu jël yiwu neen amul laaj ayu neen it bés mi ngi tudd bu mu fi dugg ayu neen mooy bu mu fi dugg bu ko fi dugal kooku noonu la tudd waaye kii nag ginnaaw du yiwu neen du ayu neen nag kon sëriñ bi am na ci wàll saay-saay bi am na ci wàll léegi lan moo ci des quelle solution foofu la laaj bi nekk ci wasaa'ilul i'laam yëpp nag média yëpp bakkan dañ ne dafa am côté ay am côté mbaax léegi noo koy def da ngay rey sa bopp déedéet da ngay dem xeex ak côté ay bi ba mu jógee fi nga développé côté mbaax bi ba mu màgg nga ni ngay nit ku baax waaye desu ko dàq bakkan desu ko dàq adduna am na côté ay am na côté bi yiw foo teg sa tànk man faa jaamu yàlla am na foo xam ne boo fa àggee da ngay sakk say nopp mbaa nga téye say bakkan ndax lu bon lañ fay def kon ñaari côté yooyu gannaaw am na te yow mënoo génn adduna wàcce koog waa adduna nooy def solution kon tàggatal sa bakkan bi ba muy jëm ci côté ba baax te côté ba bon nga bañ faa wuti dara ñaar chey bi ci des adabat kal manadir mu ne li lay wax mu ne raayta alladi la kullahu anta qadirun alayhi da nga mas a gisi loo xam ne doo ko mën a supporter doo mën a supporter lennam sakkantumaag léppam la kullahu anta qadirun alayhi wala an baadihi anta sabirun lenn la képp dootoo ko mën a yenu sakkantumaag lépp xoolama foofu kon ndekete sëriñ bi nee na la da ngay fexe ba xale bi ni nga waxoon mag mi ne ko boo bëggee mucc ci àdduna wattandikul ayu àdduna wa te wuti yiwu àdduna wa xale bi dafa am lu ko war a tëye ci internet la ko cay tëye nag mooy lan jikko ju rafet akuk yiw ak muru'a muy am looy bañ ndax dañ ne al muru'a ak rujula mi ngi jóge ci fu'ula maanaam mooy ar rujula mooy ar rajulu maanaam waa joo xam ne dafa am ak ngóora al muru'a mooy al mar'u mooy koo xam ne dafa am lu muy bañ moo tax mag ñi dañ daan yar seeni doom ci mbañum rus maanaam am looy rus léegi nag kon internet bi bu nekkee nii am na lu baax am na lu bon xale bi li ko mën a tënk mooy mu ne man doomi diw yarama ma bokk ak diw di saa baay rus na maa xool lu bon su rusee xool lu bon kon dana sawar a xool lu baax loolu rek mooy solution yar defar jikkoy nit ki ba bu amoon kii sax buñ ko bàyyee mayoon wala mu am dooley jënd koot danaan man daal sama bët bi rus naa cee xool lu yàllay tere su bëggee envoyé benn audio yàq der da cee nekk léeg-léeg nga dégg waa ji nëbbut ci ron la mu wax dara sànni ci YouTube bi mu ne sama làmmiñ wi rus naa cee tudd ayibi jàmbur ok su boobaa kon xale bi li ko tënk dana jariñu ci yiwu kii dana mën a mucc ci ayu kii te mooy almuru'a ak xusnul xuluq rafet jikko ak am looy bañ moo ko mën a tënk ba du seetaan lu bonu kii waaye kii moom saa yoo ko jëndee rek lu bon lépp a ngi ci lu baax lépp a ngi ci moo tax dafa am lu ñu nettali ci olof doomi nit ku baax koo xam ne bàyyi ba da caa teel a sonn la muy doon jigéen mokkal na alxuraan bind kaamil shahada yi ñu tudd it ci arab mu am yëpp amit shahada yu li ñuy wax diplôme mu am ko lépp ci lu ëpp ci français am ko lu ëpp ci anglais am ko lu ëpp ci espagnol xanaa kon kooku kon ab intellectuel la
waaye yaru baay bi da cee jeexital ba bi mu amee ab xarit bi ñëw di ko waxtaane di ko fréquenté ba seetaan secret de la famille dañu daan def ci télé bi la bi mu jotee mu ne ko man maa ngi seetaanee émission boobu ñuy wax secret de la famille doo taal télé bi ñu seetaan ko ndaw si ne ko man loolu tëluma ko diw mënta nekk sama papa diw di sama yaay ak liñ daj ci man ci sama bi yar may tourné waat di seetaan yu ñàkk fayda yooyu kon loolu mooy almurua loolu mooy am looy bañ kon ndekete moom natt na boppam ci li muy bëgg a seetaan xam ne moo gën a diis poids li muy bëgg a seetaan mu bañ li muy bëgg a seetaan xale boobee fa ñëwoon daan waxtaan ak moom waaw araba waxoon na ne inna al qarina bil muqarini yaqtadi fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi kenn ku nekk ka ngay lëkkaloo dana jeexital ci yow xarit boobee daan seetaan yooyee ke la doxe ba ko ndax nee na ko yow bu dee alxuraan yaa ko mokkal yaa ma gën a dégg laa nga yëpp la tax nga bàyyi fii ñii xam naa ne baaxul daal di defar boppam defar keneen kon defaru rek mooy cosaanal mbir mi waaye nag xale bi gis lii nag ne ko woon siiwa am ak liif fanaanul ci boppam yaayam waxu ko mooy kan bàyyam waxu ko mooy kan bu amee kii moom day daan defe ne liñ tuddee aajoom jépp faju na lépp lu mu ci daan dégg itam connexion tubaab bi daf koy yombal boo tàmbaloon di bind tubaab boo nee TO bala nga leen uyu rek mu indi la TO yëpp doo àggale fii kii saa yoo ci bindee àggale da laa neex bis boo neen alxi yëpp mu andi la ko tegal la léegi nag dootoo àggale lettre yi da ngay bës foofu rek mu won la ko liñ ci jublu mooy dañoo bëgg mu jàppante ci ummi yuune yi maanaam nilaan yi léegi nag xale bi nga xam ne xamut boppam su ko xasee ba am ci lay tukkal adduna benn dana yàq ab gisam buñ fàtte ne liñ tuddee ngóora rek war ñu tuddee ko ak jigéen al unusa ak dukuriya noonu laa ko mën a tuddee ngeen dégg ko dana yokkoo fii dana wàññikoo fii am na film yoo xam ne boo ko dee seetaan day xale bu góor ci wàllu tëbb nag laay wax ak yéen ci médecine force bi mu lay jox ci ngay yëg sa bopp da nga dem day mujj mel ne drogue ci yow da nga ko tàmm ba yàlla tere bu ñu la mayoon soxna bala ngaa am force boobu da nga koo xool door a mën a sëy benn te bu yàggee ba yàgg nag dana mujj xool bi dootu ci amati benn njëriñ parce que day jël di te du delloo départ bi da ngay am 100% degré nga xool benn gis Sëñ Tuubaa yonent boo xam ne ko da nga nit dana xool benn xool boo xam ne xol ba dana ca yàqoo ni ab der di yàqoo ci ak sébét mooy lëxu ndey naar yooyu ngeen daan dégg buñ ci fanaanee der yi soo xëyee boo rubbee rek kawar gépp da cay topp mu ne léeg-léeg nit dana xool loo xam ne gëm yàllam dana mel ne kawar googu nga xam ne day nëb buñ laalee rek mu ruggi ko jeex tàkk noonu la wàllu sexe am maanaam doole force rapport am ni lay demee ba jeex tàkk ci yooyu muy xool muy góor gi muy jigéen ci kon benn lorangoog boo xam ne benn yeesu ko ci gone buy door a jóg dem bay xool dara ba loola yàq sa kattan gi nga am ba buñ la joxoon soxna sax dootoo ko doyati dara loolu benn lor la boo xam ne loru social la sax ba balaa nekk loru diine bi ci des moo di ne misaal mi ñu koy jox jaxasoo góor ak jigéen benn borom xam-xam da cee mas a def maqaala benn wax ju am solo mu ne boo amee aw fas mbaa nga amoon am xaaf daan ko yeew sa biir kër te daawoo ko bàyyi muy ànd ak xar yu jigéen ñi daawul ànd ak fas yu jigéen ñi bis bu daggee bis boobu ñëpp dañuy génn ngir bëgg la koo jàppale ndax doole góor a ji muy am ci wëri moroomam kon yor sa WhatsApp yàq derum nit wala nga bett nit photo ko wala nga def ko ab audio transféré ko ci réseaux sociaux yi kenn ku nekk naan li kii def loolu alxuraan daf koo tere yonent bi daf koo tere waaye liñ tuddee jikko ju rafet ñu tuddee ko ak ngor daf koy dàq yooyu yëpp kon ñu ngi koy jànkonte ci liñ tuddee al i'lam te mooy média bi ki des waxoon nañ li ciy nekk ci yàqu alal nekk ci liberté goo xam ne nit ki dana ko daal di am fi saasi ndax ki yor doomam di ko yar jur ko di ko yar ab tubaab nekk ci Amérique yàqal ko te baay bi yëgu ko lu garaaw a ngoog julli ba noppi ñaan naan yàlla su ma yàlla nag ma may ak njub may ko samay doom sa doom nekk ci biir di jokkanteeg tubaab bu nekk ca Europe di wananteeg moom ay awra di waxanteeg moom ay wax yu bon est-ce que sax ñaan dagg egg na lu gën a garaaw loolu amul moo tax ñu ne Imam Xasali nee na yawmal xiyaam nit ki dana defee ne àjjana la jëm ñu li koy yàggal ci ginnaawam mooy njaboot bu nee bëreet jóge ci bàmmeelam tray bu yàgg boobu laxas gi ñu ko laxasoon muy laqarciku perkaal bi mel ne aw seng ndax tray bu yàgg xomaat
bu jógee doomam koy jëkk a téye fii ci potax ne ko bàyyi kaay te li koy yëkkati kan mooy boo déggee ñu naan bis penc ak rëng-rëng ja rythme bi ngay dégg mooy tax nga jóg moo lay yëkkati yow ba xam lan la soo nee bëreet itam li ngay njëkk a def mooy jéem a seet nooy def ba daw bu doom taqee ci bàyyi nag mel ne weteñ ne ko kaay tudde woo ma woon tur wu baax jàngaloo ma woon alxuraan yaroo ma woon yarub lislaam mosumaa xam sama diine te tey la tey mënoo fee bouger il faut que ñu lijjanti loolu ku ko bàyyi xel yaakaar naa ne da nga jël sa doom bañ ko def mbal kaw mbal suuf foofu nag la yar ak yor di wuutee dañ ne luy jur lu ne mën naa yor waaye nag du luy jur lu ne mën naa yar tuutee leen ràññatle masque ak lonk gi dong ma dox ci diggante bi lu jur lu nekk mën naa yor ganaaru tëng guy bodde kenn mësu koo gis su boddee rek cuuj baa tax jikkoom kon doom ji la bëgg kenn bañ koo laal moo tax muy bodd nit ki bodd nag mooy ganaar gi di la dàq mol wuy wéqe mbaa muy matte kenn mësu koo gis waaye bu amee doom tàmbalee wéqe ak matte li ko waral mooy mol waa tax nag wi daane te ab tëngum nag du am aw sëll du daane waaye saa yoo gisee aw nag di daane bar mol baa tax kon ndekete lu jur lu nekk mën naa yor lam jur ba dara du ko jege noonu nga koy déggee kon yor yomb na yor ku jur ku ne mën ngaa yor bu nit taxawee ci ab këram fëgg ab dënnam ne maa yor sama kër gi bu ko ganaarub jaboot rombee rek mu rus parce que ganaarub jaboot fukki cuuj ak ñaar lay jël di leen tojal ci làmbi ñëw yi ba jant so ñëpp suur te moom xëy na waa këram gépp boo demee yaay ak baay ak doom doo nga fi nekk yaay ak baay ak doom doo nga fi nekk kon ñett la yor ganaar gi yor 12 reggal leen ci aw làmmiñam di créer di leen jox di toj di leen jox ba ñu suur kon bu nit ne maa mën a yor bu ne gees yam ci ganaar war naa rus ba ca des bu jant bi so mu am ñetti néegam nit ku nekk dugg ci néeg ganaar gi yaatal ay laafam duggal ca fukki cuuj ak ñaar benn du feeñ kon bu fekkee yor la ganaar gee ko dàq yor parce que fukki cuuj ak ñaar dugg ci am laaf benn cuuj feeñut ak a yiir mënta passé lool mooy yor waaye nag ñooñu ma wax ñëpp kenn mënu cee yar nit dong lañ yarloo nit kese lañ yarloo fas wi buy matte mbaa muy weqi ngir doom ji bis bu bëggee feral doom ji da koy matt mbaa mu weq ko kon noppi na ca ganaar gi buy bodde ngir cuuj bi bis bu bëggee cuuj bi bàyyi ko da koy boddaat nam doon bodde nit ki jëm ca noonu la koy bodde dàq kenn ku nekk ci ñoom nam doon def doomam bis bu bëggee doom ja bàyyi ko noonu lay defal doom ja mu bàyyi ko nam doon def nit ku bëgg jëm ci doomam saa yu bëggee doom ji bàyyi ko noonu la koy def kon tàqalikoo nañ ci rien de tout amul résultat nit nag moom bi doomam tolloo ci foofii nga xam ne ganaar gaa ngi fi tàqalikoo ak doomam fas wi di fi tàqalikoo ak doomam fi la nit di jëlee doomam nag tàmbali ko yóbbu ca daara ji kon moom yar tàmbali bu ko yóbboo ca daara ji ñu jàngal ko alxuraan yar la mu jëlee ko fa yóbbu ko ca daara tarbiya ñu tarbiya ko yar la ñu yóbbu ko ca daara xam-xam ji ñu jàngal xam-xam yar la kon fas wa bàyyi na ay doomam bu yàgg xar ma bàyyi ay doomam bu yàgg nit di sonn ci doomam nit moomu ñuy sonn nag moo tax mu war a am jikko joo xam ne da koy wattandikoo ku bon kii ta baax ku wattandiku ko bon ta baax dangaa wattandiku la ca bon jël la ca baax moo tax ñu ne lii nekkul jaanibul xayril maxdo nekkul jaanibu charril maxdo nekkul tout simplement di aw ay nekkul tout simplement di aw yiw waaye xale bi ngay indi ci sa éducation ci sa culture ci la xale bi di jëlee kii nag xam lim ci war a jël ko xam lim ci warut a jël mu wattandiku ko loolu mooy wasaa'ilul i'laam bonut baaxul mais solution bi ñu ciy mën a duggi mooy ki ciy bëgg a dugg mooy bon mbaa mu baax su baaxee jël li ci baax rek am na ñoo xam ne ci lañ jànge tajwid am ñoo xam ne ci lañ jànge lu bare ci rasmoog leneen ak leneen kon dañoo orienté wu jëm ca côté ba baax waaye nag pour nga boole ñaari côté yëpp yombul saa yoo gisee nit ku tàmbalee jéng jëm ca la bon daa ëpp doole ci ak ñoddi la baax fi ne nit ku tàmbalee jël lu bon di ko seetaan ci lii boo ko teg la woon Sodeys da koy sonal soo ko teg la woon ab Ablaye Niang da koy sonal soo ko teg la woon am sëñ Sambay da koy sonal ndax lan yi muy yàkkamti mooy yi nga xam ne moo teew ndax seytaane kat la aqudanna lahum siratakal mustaqim la leen waxoon
danaa baare route nationale noonu lay tekki la aqudanna lahum sirataqa almustaqim danaa baare route nationale tumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim danaa baare gauche baare droite baare avant baare arrière kon loolu mooy lu bon moo gën a bari suñ ñëwee ñoom ñooñu bu ñu leen baaree ci route nationale bi bu nit ñi ñëwee ne sër seytaan leen fu ngeen jëm ñu ne ko ca yàlla mu ne ku yàlla ñu ne ko yàlla day moo woote mu ne lu mu leen woo ñu ne àjjana mu ne loolu kenn xamul kañ la man nag sama yëf teew mi teew la maa ngi yéen a ngi lekk gaa ngi naan gaa ngi lu bon laa ngi ñu bokk léegi yàlla nag li leen di wax da ngeen di sonn bay bëgg a dee door a dee door caa jot kon li teew day gën a ñoddi bakkan ci li teew su boobaa nag nit ñi nga xam ne dañoo bëgg a dem ñoom dañuy fexe ba dévier topp déviation bi jàdd foofu seytaane nekk daggaat route bi dem waaye ñi nga xam ne seen bakkan lu yàkkamti rek lay bëgg dañuy daal di ferankalaayu ci route nationale boobu tàmbali ànd ak seytaane di lekk ca la muy lekk di naan ca la muy law su ko defee su ëllëgee nag bu yamal xëyaamee ña tegge woon jéem a tege ci siraatal mustaqima jàll ñooñe suñ bon leen di yóbbu ajal ñi seytaane yàqaloo nag daan leen falaa taluumuunii wa luumuu anfusakum bu leen ma yedd leen seen bopp parce que teew mi teew laa yaroon maa yéen ñu ne ko bokkoon jeex na kon ku bàyyi loolu xel da nga wattandiku kii ci li ci aw ay moo tax benn waykat waxoon ne araftu charra laa li charri lakin li tawaqihi wa man laa yaarifi charra min annaasi yaqa fihi dane man de dem naa di gëstu aw ay ñu ne ko loo jublu mu ne bëgguma doon nituk ay damaa bëgg a xàmmee ay ndax ku xamul ay boo ëllëgatee ay tabal la ci ay lu am solo nag la wax ci bayitam woo jàngi naa aw ay ba xam lii aw ay ba bu ëllëgatee su ma bëggee wattande ko aw ay ji defagul dara ci lu baax foofu problème bépp nag fi la ne ko daw ba raw dugg sa néeg tëj ko ndeke sa doom jàng ca gaynde yaag till ya ñu koy xëccoo boo génnul dem ci till yaat say nelaw du neex loolu moo bari xissa bu gàtt ci innocente góor gi dafa am doomam di ko naqari deret doom ji di ko léej koo xam ne mi ngi ci yii rek waxtu wu ne lu ab safaan lay def waaye baay bi naqari deret ba benn gone gu góor ñemewut a dugg ci kër gi moom loolu moom aw yatam la ci teg boo ne salaamaaleykum dootoo ko dolli jàmbaar la ndax nee na baayam moom ëttu baayam kenn daawu fa ñëw kon ëttam moom kenn du fi ñëw dana aari doomam wax na dëgg mais yar da ngay niroog sa jamono góor gi bu julli jee doom ji ci dallu marakis bi lay kepp lettre bi muy jox xale bu góor bi bu baay bi sumee dàllaw ci buntu jàkka ja xale bu góor bi liir lettre bi gaaw tontuwaat ko keppaat ko ci dàll wi bu baay bi dellusiwaatee ci biir kër gi xale bu jigéen bi liir lettre bi kooku ndax yar na innocent rek laa lay jàngal kon ñi ngi def ay business ci biiram maa ñi ngi def ay garawaali yu dul jeex waaye moom fi mu toll woon rek defe na ne naqari deret ak yot wat saw yat teg sa buntu kër ku ñëw nga ne ko tuub defe na ne loolu mooy adduna nañuy jege gone yi di seet yi ñu yor lan la léegi nga wax sa doom yi nga ne ko décodeel ma gis parce que mën na koo côté tout le temps WhatsApp ba fi gën a yomb a côté mën ngaa andi quelques yoo xam ne dañ koy mën a lire ak yoo xam ne koy feeg bësoo doo ca egg nga ne ko décodeel ma mu décodé nga xool vérifier yenn saa yi nga bett ko parce que am na noo xam ne boo ko defee yow da nga ci mën a dugg nga def sa vérification gone kenn du ko bàyyi ak boppam di ko rafet jot rek ak di ko séen muy yolos yi léegi gone yi fi ñu àgg ci fu technologie moderne bi àgg fi ne xel yi dépensé na foofu weesu na ko gone mën naa nax baayam di ko nax ba tabal ko ci ak kamb te du yëg ne ak kamb la te kat ku la gën a néewi at léegi moo la gën a yeewu boo ko weddee sa doom ji raam boo ko joxee sa téléphone li muy njëkk a def mooy këpp ko fi mënta àllu sax waaye xam ne daana gis nga koy fi këpp da ko fi tàmbalee këpp te bu njëkk gone bi ñu daan bala ngaa xam ne mat nam am nam xel da koy wàññi loo fukk mu wàññi fukk léegi xale yi ngi tàmbalee wàññi fukk ci juróomi ci ñetti at ñeenti at kon xel yi dafa dem raw waaye bi muy raw nag li mu yóbbaale lépp jikko yu bon la yow miy sàmmkat bi nag ba yeboo nga wéy ci ak ñaaw njort akub contrôle bu mat sëkk soo ko deful da nga def ay wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Moxtaar wax dëgg wax ji am na solo lool te it tafsir nga ko tafsir bu am solo tam bi wax dëgg jot li ko ci jawaar bi yëpp bàyyiwoo ci dara xam naa ñi doon gëstu ci wàllu luxa moom dinañ ci fekk ay duruus luxawiyya jiddan moom yoo xam ne dees na ci mën a jëriñ am na solo lool wax dëgg
kon xam naa duñ ci mën a jaaraat ndax liñ ci waxaat rek xajamal la ñu ci waxtaan bi ndax liñ ci waroon leeral lépp leeral te kilifa yi day mel jotaay bi muy bëgg a yàgg kon genn kàddu rek moo ci des xam naa dañuy njëkk a lire délégation yi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw suñ noppee jox kàddu njaboot gi kàddu suñu aboo ak njaboot su xorfaat gi yëpp rek mu jaarale ko ci suñu jiile suñu war gërëm xam naa njëkk délégation yi fi ñëw suba ba léegi bi ci njëkk di délégation waa kër Serigne Souhaïbou Mbacké ñëw nañ fi nga xam ni yabal nañ fi suñu jiili moom suñu Fallou Souhaïbou ak suñu Abdou Lahad ak suñu Hamza moom suñu Abdou Lahad Souhaïbou ak suñu Abo Mbacké moom suñu Modou Habib ñëw nañ fi ci tur waa kër suñu Souhaïbou délégation waa kër suñu Ibrahima Mbacké ñëw nañ fi ci njiital suñu Cheikh moom suñu Dame Atta niki noonu délégation Soxna Maymouna Soxra ñëw nañ fi délégation waa kër suñu Modou Mahfouz waaw mooy boobu ak délégation yi waa kër Serigne Amsatou moom suñu Souhaïbou ci njiital Serigne Cheikh Say moom suñu Fallou Souhaïbou niki noonu kilifa yi fi ñëw bari na lool Serigne Djili moom suñu Modou Bousso Dieng ñëw na fi Serigne Modou Longabu ñëw na fi Serigne Abo mu suñu Abdoul Ahad Serigne Djili moom Serigne Moustapha Abdoul Khader délégation Darou Salam ci njiital Serigne Modou Mamoun Mbacké moom suñu am ak Serigne Abdoul Ahad moom suñu As Guédé niki noonu soxna Maam Marème moom suñu Souhaïbou ñëw na fi soxna Maam Dieng moom Serigne Souhaïbou ñëw na fi Serigne Moustapha Mbacké Moussa moom it ñëw na fi Serigne Moustapha Mbacké moom suñu Abdou Latif soxna maam wala Serigne Mame Mbaye Niang Kër Niang moom it ci kilifa yi fi teew la bokk Serigne Djili Bousso moom suñu Abdou Lahad Serigne Abdou Samad Bousso Serigne Mahmoudan Bousso Serigne Abdou Samad moom suñu Abdou Samad ñëw na fi moom it ak Serigne Souhaïbou Bousso ñëw na fi moom suñu Abdou Samad Serigne Alhaaji Lo Khalifa Serigne Cheikh Lo niki noonu Serigne Khadim Mbacké moom suñu Cheikh Say ñëw na fi ak délégation waa kër suñu Cheikh Penda moom ñoom ñi nga xam ne ñoom day mel ni ñoo doon def màggal gi yabal nañ fi délégation bu am solo ci njiital Serigne Cheikhouna Mbacké niki noonu délégation Mbacké Kajoor ñoom it ni ñu ko waxee ci ñaar rek loolu la ndax ñoom it ñoo doon màggal gi ñoom yabal nañ fi délégation waaye ñëpp dañoo ñëw kon ni ñu ko waxee ni ko mbokk yi waxee ak it kon waaw loolu lañ fi jot a jot ci ay délégation xam naa kon dañuy jox Serigne Bàcc Ndong moom mi nga xam ne mooy wax ci kàddu taalibe yi bu ko defee bu noppee Serigne Djil daal koy mën a tëj Serigne bi ñaan alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim khayril maghdubi alayhim waladdallin amin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bokk yi maa ngi leen di nuyu ci turu mboolem njaboot gi fi bokk teew te muy taalibe yi nga xam ne ni ñoo soqi ko mbaa ñuy so ci kër sëriñ Omar Mbacké wala kër sëriñ Ibrahima Mbacké te ñoom ñëpp ñu bokk kàddu gi ñuy waxe kàddu googu taalibe yi waxe ñoom jëwrin yi fi bokk nekk yépp te ñu yëkkati kàddu ci ñoom kenn ku ci nekk na jàpp ne kàddu gi moo koy wax lu ci manqué man la waaye du doon moom waaye nu amuk cant ak ngërëm ak dellowaat ak ñaan ci jataay bi ñu bokk toog di ci sant kilifa yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi tey nga xam ne noo wëlbati ko jël suñu bopp teg ci seen ginnaaw te ñu nangu noo téye nu jiital ci nuyoo bi ñi nga xam ne ñoo fi bokk nekkandoo ak nun waaye ñu yóbbu ko ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne ñoo leen fi nekkal te ñoom ñu wóotu leen fi nu wëlbatikuwaat santaat ki jiite liggéey bi fii nu bokk ne di sëriñ Amdi Mbacké mii toog waaye sëriñ Amdi moomu am kum teg suñ kanam mu wëlbatikuwaat te mi ngi nii toog muy taxawaay bii nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ko ndax sëñ Abo cib taxawaayam ci doxaninam ci jëfam ci matam ci mottileem tax na taalibe bu nekk am cawarte ci liggéey bii bisub tey waaye cant googu buñ ko santee sëriñ Abo nu boolewaat cant gi delloowaat ko sëriñ Thierno Mbacké mi nga xam ne ni mooy xalifab sëñ Omar te nekk ci biir nun taalibe yëpp ñu bokk àndandoo di ko sant wëlbati ko waat santaat ñi nga xam ne ñoo topp ci moom te nga xam ne dañuy daal di mën a xam ne liggéey bi ñoom ñoo ko séq te xam ne sëriñ Maam Balla Mbacké ak jataay bi waaye nag sëñ Alaaji Mbacké ak jataay bi ak mboolem ñi ñu bokkal sëñ Omar nu wëlbati ko waat nun taalibe yi amaatoog cant gu nuy sant nag ci biir kër gi ci xew wii nga xam ne xew na muy ak ñaan te ñaan googu
di soxna Penda Buya te mu wëlbatikuwaat di wayjuru soxna Faati te soxna Faati doon sunub cër ci sëñ Touba cër boobu nag tey jii nag màggal giñ koy màggal moom soxna Faati jàpp leen ne nun taalibe yépp dañ ci am mbégte amaat ci ak jàpp ci kaw kenn koo xamante yaa ngi so ci biir kër sëñ Omar la ko waral du dara lu dul ànd gi nu gis booloo gi nu gis taxawaay bi nu gis ci ñépp ñi sant Mbàkke wëlbatikuwaat tey ji ñu yor organisation bi ci góor ak jigéen ak mag ak ndaw loola mbégteem taalibe yi la te taalibe yëpp bég nañ ci ñii fi toogal taalibe yi te nekk fi itam te ñu wëlbatikuwaat ne Seex Masamba nag na wax ci seen kàddu jàpp leen ne kii nga xaye nii moo fi nekk te sonn démb ba tey daata ñëw ñu wëlbatikuwaat muy mut jaw mii wax nañu ci kàddoom goo xamante ne moom la ñu waxoon sax ne mooy wax waaye li muy gàntu xam naa ko waaye jàpp leen ne li nu bëgg a def daal xol bu sedd lanu yor xel mu dal lan am mbégte itam lan am moo xam ne te njabootu sëriñ Omar def nañu ko cib taxawaay loo xamante ne sëñ Touba leen ko sédd ñu nangu nu caa sédd te topp leen te ñu doy nu wëlbatikuwaat te doyloo li ñuy defal kon loolu ak sant yàlla ci nun kon taalibe yépp a ngi àndandoo ci seenu tur mboolem ko fi nekk di jëwrit ak ko fi ñëkkul te ñuy wax ci turam mbaa ko fi ñëwoon ba dem ñi ngi yëkkatiwaat sunu kàddu daal di leen wan ne am nañu mbégte amaat nañu cofeel gu leer nañ suñ diggante kër sëñ Omar waaye am nañ cofeel gu leer suñ digganteeg liggéey bii nuy def waaye ñun ñëpp nag noo ngi bokk maase di ñaanal nag sëriñ Amdi mi ko jiite waaye di ñaanal nag sëñ Abo mi mu teg suñ kanam waaye di ñaanal sëñ Thierno ak i rakkam waaye di fab nuyoo bi yëpp nag ba mu leen ko joxee sañu nu ko woon a jàll mbaa du leen weesu waaye dañuy wax ne sëriñ Mouhamadul Mountakha daal nan ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér cib taxawaayam ak jëfam ak li nga xaye ni moom la def taalibe yi ak li taalibe yi soxla te mu di leen ko defal kon nan ñaan yàlla sëñ Amdi yàlla na la fi yàlla yàggal fi mboolem njaboot gii nga jiite waaye sëriñ Abo sëriñ Cheikh ñi ngi sant bu baax a baax lii nga xam ne taalibe yi yëpp xam nañ ko tey xol yëpp sedd na xel yi dal na taalibe yi nag nañu xam benn xam-xam bu leer ci sunu bopp ne kër sëriñ goo fi dégg mu xumb mbaa mu rafet mbaa mu neex la ko neexal taalibe yi donga taalibe yi bu ñu amee pas-pas fu ab taalibe nekk nay wëlbatikuwaat bu mu gëj ci ab sëriñam lu mu jur na ko ko tudde lu mu jur na ko ko jox ku mu xam na ko fa yóbbu te bañ faa jóge bu boobaa kër googu dana xumb te dana neex waaye bu fekkee luñ jur joxe wëlbatikuwaat tàqali nit ñi tàggalikook nit ñi bu nu yàggee ci kër sëriñ bi ba màggat doon fa man dara te sëriñ bi dootu mën a jëfal boppam lam doon jëf kon googu kër bu fayee taalibe yee ko fay kon nun taalibe nanu góorgóorlu ci jëf ji nu sunu way jur yi bàyyee woon nu wëlbatikuwaat nekkaat ak ñii nga xam ne ñoo fi nekk la ñu soxla nañ koy def la ñu bëgg nañ nu koy wax nañ nuy yónni nañ nuy laaj nañ nuy dem loola mooy taxawaay bi nuy def kon noo ngi ñaan yàlla taxawaay bi yàlla na ko yàlla yàggal yàlla nangu ñaan yëpp alxuraan jeeg xasaayit ak salaatu ala nabi yeeg bokk yi fi daje yëpp taalibe yi am nañ ci mbégte ñu ngi jéggalu bu baax di jéggal ñëpp di ñaan jéggalu suñ borom yàlla na yàlla boole nu ko defal bi jaahi rasulullah alayhi salaatu wasalaam sëriñ bi li may bëgg nga ñaanal ko taalibe te ma bokk ca moo di ne bu nu wopp te nanuy am wopp baaxut cib taalibe ñàkk baaxut cib taalibe ñaanal nanu am te bun amee nu def ko fu yàlla gërëm nanuy wér te nan koy dox ci tànk yàlla gërëm noo ngi ñaan yàlla loolu yàlla defal na ko te buñ ko ñaanee ba mu nangu rek taalibe ngeen sarax ma rek naa leen ci ëppale asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. ñu ngi siyaar mbokk yëpp di jël kàddu yii nag ci kàddu yu ndigal yoo xam ne ñoo ngi jégalu bu baax rek ci lépp lu ci dëng rek ñu xam ne ci noonu la waaye ci kilifa yi mu jógee moom dara manqué wu ca kàddu yi nag dañ koy jël ci ndigalul sëriñ Abo Mbacke mi nga xam ni moom sëriñ Abdou Karim mi nga xam ni mooy jëwriñ yi sëriñ Amdi Moustapha mi nga xam ni mooy xalifa Soxna Faty jiite njabootu Soxna Faty gépp jël liggéey bi yëpp tey jii teg ko ci loxol sëriñ Abo ni ko doxalal liggéey bi yaag sa rak ma topp ci seen ginnaaw loolu nag dañuy wax ni tabe ci lu nekk am na waaye taba ci daraja yombut te loolu yi nag moom la sëriñ Amdi Moustapha def jël lépp tey jii teg ko ci loxoom rakkam bu baax jii di sëriñ Abo Mbacke moom sëriñ Abdou Karim ni ko liggéey bi yëpp ngi say loxo bul ma tàggu bul ma yëgal loo def baax na kon loolu ñu ngi ciy sant sëriñ Amdi Moustapha bu baax a baax ci tabe googu mu tabe ci darajaam du lu yomb te loolu ñu xam lépp xam nañ ni tabe ci daraja yombut sëriñ Abo nag muy sant
kàddu yi cant rek la wax ne naa ko jottali ci mbokk yi ak ci dëkkandoo yi ak ci taalib yi waaye kàddu yi nag dafa wax ni ki ñu ci jiital mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifa général des mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. sëriñ bi wax ni laatu ñuy tàmbali bis bi def nañ délégation dem bi ci moom wax ko bis bi laaj ko ci ndigal tàgg ko ci mu xamal leen da ngeen ko yeex a def lool waaye bis bi maag yéen a ko bokk jox naa leen ci ndigal te na ngeen ko fonk te it maag yéen a koy ànd na ko sëñ Mountakha waxe woon it noonu la ko defee ndax alalam moo jiitu ci bis bi lim fi yónnee mën naa defar bis bi lépp kon xam na lim doon ci bis bi ndax ñun dañ ko fee nekk rek waaye bisamam loolu wax na ko ba noppi waaye da koo jëfee ndax da ko booleeg alal boole ko lépp li nga xam ne moo war naa defar bis bi yónnee ko fi kon ñu ngi koy sant bu baax a baax ci turu sëriñ Amdi Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa soxna si jaarale ko ci sëriñ Abo di sant itam sëriñ Moustapha Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa Mbàkke Kajoor ci kër gi ku ne xam na ne ci Mbàkke Kajoor la bokk ab buntu kër la rek ci Mbàkke Kajoor ndax Gelongal ñu bare umpale nañu ko waaye Gelongal ak Mbàkke Kajoor benn la ndax ki sanc Gelongal Mbàkke Kajoor la jógee sanc Gelongal muy suñu war Mbàkke Gelongal di doomi suñu Mbàkke Kajoor ab xalifaam nga xam ne mooy kilifa kër gi taxaw na ci bu baax moom itam jàpp ci xam na ni nun moom lañ koy defal njabootam gépp tey jii fi lañu yendu taxaw ci ànd ci ak ñun sëñ bi ne ñu ngi koy sant bu baax a baax dafa wax ni moom boo léegi na ko teel a yëg rek ndax mu gën a taxawee nu ëpp solo noonu kon daal ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay ak seen yéene ba ci des tam mu ne mi ngi sant nag taalibe yi nee na lépp nag ñooma ndax seen taxawaay rafet na daayira ba ci jiitu muy daayira kër sëriñ Modou Mbacke Gelongal njiit la di sëriñ Modou Diaw ak ñi mu àndal seen taxawaay rafet na lool ak seen pësteef boobu ba léegi ñu ngi ci kër gi lekkuñu naan defuñ dara ngir bëgg bis bi jag di ci teg itam daayira bu waa Pëleen ak daayira bu waa kër sëriñ Abdou Karim bi nga xam ne ñoo nekk fii ti ku ñuy wax sëriñ Diaw jiite ko ak ñi mu àndal ñoom itam boobu ba léegi ñu ngi ci liggéey bi tëlatuñ dara lu mooy liggéey bi kon ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gëm di sant itam waa Mbour daayira Mbour sëriñ Modou Ndiaye jiite ko ak Thiès ki ñuy wax sëñ Jibi jiite ko ak Ami Diarra ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax seen taxawaay rafet na ñoom itam biñu jógee bis ba tey ñoom luñ jàppoon dañ ko bàyyee kon daal sëñ bi nee na sëñ daayira Ndakaar itam ñu ngi leen di sant moom daayira sëñ Modou Gelongal la moom itam Cheikh Massamba Ndong jiite ko moom it teew nañ ànd ak seen délégation sëñ Abo nag nee na mi ngi beral nag waa ak cant bu baax waa Pëleen ndax ñoom ñëpp a def mobilisation bu am solo ndax andi nañ ñaari kaar ba ñett daanaka kenn desut Pëleen taxaw ci bis bi ñëw it nee na mi ngi leen sant bu baax a baax waaw kon daal loolu la wax ni naa ko santal ko taalibe yi xamal leen daal lépp nag ñooma seen taxawaay rafet na sant nañ gërëm leen waaye mi ngi ñaan rek ngeen dajeeg barkeb soxna si taxoon ngeen di liggéey muy soxna Faati Mbàkke ak doomam yu baax yooyu di sëriñ Modou Mbacke Gelongal sëriñ Abdou Karim waaw nee na kon ngeen dajeeg seen i barke ñoom ñooñi te suñu borom defal leen tawfeex ba bis bi kenn ku nekk ci taalibe yi suñu borom defal la tawfeex boo xam ni bu ak seetee menn kenn nit dana ko mën a def nee daal mi ngi leen di ñaanal loolu moom sëriñ Abo mi ngi leen di ñaanal daal bis bii ñu dem ba àgg ci su ñëwatee benn taalibe bu nekk mën ko defal boppam te loolu gëm na ni mën naa nekk ndax doomi sëriñ Tuubaa attan na lu nekk doomam yu baax yii itam attan nañ lu nekk muy sëriñ Modou Mbacke Gelongal ak sëriñ Abdou Karim ak sonaam yi seex attan nañ lu nekk ñoom rek waxtu mën naa doomi sëriñ Tuubaa kon nee nañ caal ci foofu la koy dogoo ba aajo bu fi waaye indi mi ngi ñaan suñu borom faj ko ci saayir ak ci baatin waaw ci barkeb soxna si barkeb sëriñ Tuubaa délégation waa Fuuta itam délégation Fuuta bi ñu ngi leen sant baax a baax moom dama ci des waat ndax sëñ Mbacke agsi na ci léegi ci délégation boobu ba ca desit muy sëti soxna Faati yi muy nun ñi nga xam ne ñooy seeni dongo cant goo xam ni dañ maa wax ne naa ko jottali sëriñ Abo di ko sant bu baax ci taxawaay bi di sant sëñ Amdi itam bi mu ko joxee liggéey bi waaye sëñ Abo dafa wëlbati ko tegaat ko ci loxol ay rakam ni leen doxal leen rakam yooyu nag tey ñoom it ñoo am mbégte lool ci liñ leen liggéeyloo ndax ku la liggéeyloo Sëriñ Tuubaa daf laa bëgg a dimbali ndax sëñ Modou daana wax ne nag lu baax yombut Sëriñ Tuubaa ko wax mu ne ku la koy yombalal bëgg na la koo xañ ñu gis nañ nag bi sëñ am di jëlee liggéey bi teg ko ci loxol sëñ Abo dafa jëlaat ay rakkam di leen doxalal waaye lam leen di sant ñu koy def itam saa yu ñu ko woowee rek lu mu guddi guddi mu taal otom ñëw
amul naaj na amul guddi na amul bëccëg na sët yooyu nag muy gone yi nga xam ne ñoo doon liggéey boobu ñoom ñoo maase ñoom ñëpp nag seen xool sedd lool di sant di gërëm sëriñ Abo ak sëriñ Amdi ak sëriñ Seex mi nga xam ne moo ci topp waaw nga xam ne daal seen cant googu la ñuy biral ñoom seen xol bu sedd ci ni leen boole ci liggéey bi bañ mën am occasion pour liggéey sëriñ Tuubaa kon ña ngay sant ci loolu bu baax a baax soxna Faati itam mi nga xam ne moo jiite itam jigéen ñi ñoom it ñi ngi feddali seenu cant bu baax ndax dañ leen a dimbali ñoom it ñu mën a liggéey sëriñ Tuubaa comme ni ko taalib yi defee kon loolu dañ koy sant Sëriñ Abo ndax moo leen dugale ci biir ñu doxee ca noonu kon ñoom ñi ngi ci sant bu baax a baax seenu cant soxna Faati mi ngi sant ñëpp itam waaye moom it ñu ngi koy sant ci taxawaayam bu rafet ak organisation bu rafet ak rakkam yi mu àndal yëpp nag muy waa kër Sëriñ Modou ak waa kër Sëriñ Abdou Karim ak waa kër Soxna Ami Seex waaw xam naa daal bu fekkee am na lu ma ci juum maa ngi jégalu waaye loolu la defe naa loolu la waxoon ma santal ko waa xam nag am na lu ma fàtte déet lu ci manqué rek nag man la waaye ni ngi koy jégalu bu baax waa kay rajo yi itam nag ñi ngi leen di sant ak site internet yi rajo Lamp Fall wax dëgg liggéey bi ba mu tàmbalee ba léegi itam da cee taxawaay bu am solo Rafa TV itam ñoom it wax dëgg seen taxawaay rafet na lool ñoom it dañ ko ànd ak ñun waaw loolu daal wax dëgg ñu ngi leen di sant surtout Lamp Fall nag liggéey bi moom dañ ko tasaare bu baax a baax Rafa TV itam seen taxawaay rafet na kon ñoom itam ñu ngi woon ci liggéey bi ànd kook ñun dañu ko tasaareel te média itam mënut a ñàkk ci li ñuy def kon dafa am solo kon bu ñëwee bàyyi seen li ñu doon def lépp itam ñu ngi leen di ñaan rek suñu borom defal leen tawfeex ci biir cant googu itam ñu ngi sant sëñ Aatu Jaañ mi nga xam ni mooy njiitul Hizbut Tarqiyyah ci taxawaayam bu rafet lool ndax moom itam rajo bi daf ñu ko ubbil rek waxtu bu nekk jàllale na ci ay waxtaan yu am solo nii itam lu ñu fa soxla rek ci ñun rek la des kon ñu ngi ko sant bu baax a baax waaw loolu daal la ñu waxoon nañ koy sant bu baax borom rajo itam ñu ngi koy sant waaw tubaarkalla waaw sëñ Abo nag nee na mi ngi sant sëñ Sidi moom bu baax a baax ci taxawaayam bu rafet sëñ Sidi sëñ Modou sëñ Abo dafa wax ni mi ngi koy sant ndax moom it dafa tegaat liggéey bi ci loxoom mu ànd ak rakkam waaye moom itam saa yu ko ne jugal mu jug waaw kon moom it moom sëñ Abo nga koy beral cant boppam bu defee nag ñun nag ñu maase ñaan it sëñ am di mi nga xam ne mooy njiitul soxna si mooy xalifa kër gi ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ti mu ànd ak wér ak rakkam yëpp nag sëriñ Abo sëriñ Basiru sëriñ Seex sëriñ Mbàkke ñëpp daal damay bañ a lim ak seeni rak ñi ngi ñaan rek suñu borom jàggal leen fi taw fexeel leen taalibe bi yëpp it suñu borom bàyyi leen fi taw fexeel leen ndax xam nañ seen i ne xam nañ seen taxawaay ñaan suñu borom jàpp leen baax a baax te defal leen ndimbal ñu fekk ko ay déwén yu baree bari ci daje ceeg ngërëmu sëriñ Tuubaa waaw xale yi nga xam ne ñooy sëtaat itam ñoom exposition boobu am solo lañ fi doon def ci wàllu soxna si kayit yi ñu doon bind di ci xam ne soxna si moom it ñoom ñoo ko doon taxawoo muy sunuy doom nga xam ne sëtaati soxna si lañ ñoom ñu taxaw ci bu baax suñu Ahmed ñoom ñi def ci liggéey bu am solo ñoom itam sëriñ baa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaan rek suñu borom gën leen jàppale ñoom itam wax dëgg daal liggéey bi sëriñ bi ku ci jàpp ci kaw ba ci suuf maa ngi lay sant xañ na xel mën naa fattu waaye lu ci waaye jàpp rek gis nañ ko te yëg nañ ko te ñu ngi ciy sant bu baax a baax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ak Rafah TV ñëppay dañ agréer